yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khattab Gueye mu faram fàcceel ñu ko. mbokk yi sàmm àllar àll bee koy gërëm Macky Sall Walf Quotidien boo demee ca bitim réew ñu ngi koy takkal ay raaya ñu ngi koy gàttandu fu ne di ko dalal fu ne ba ci fondation moo Ibrahima bu ne ki di Macky Sall da ciy dugg fu ne mu nekk fa ñu naan bitim réew Macky Sall bi mu daanok tey jii statut international bi mu am Walf Quotidien ñu ngi koy tàccu fale waaye fii ci réew di Sénégal kenn gërëmu ko ñu ngi koy xarab moom ki di président Macky Sall mu mel ne Macky Sall ñaari kanam la am maanaam ca bitim réew ñu ngi koy tàcc waaye fii kenn buggul la fii ci réew di Sénégal ni ko Diomaye waxee dem na waaye jógewu fi maanaam mi ngi def ay yu sew ci suuf ak opposition bu Sénégal waa FDR Front pour la défense de la République yéeni kaay bi di laas ne boobule front démb daje nañu ak taskatu xabaar yi ñoom Khalifa Ababacar Sall ci wooteeg ki di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu waxtaan ñu neen dinañ wuy ji de waaye wuy ji boobule waaw ak déet la rek ni ko yéeni kaay bi di Sud Quotidien waxee maanaam nee nañ wii na mais bu waa FDR ndaxte li leen naqadi mooy Sonko mi Diomaye naan da ko bëgg a def kii di premier ministre super fort ñoom nee nañ loolu neexu leen kon Sonko mooy seen problème ban problème la am ak kii di président Macky Sall mu ne du benn problème dafa fekk ni kay liñ seq du problème personnel waaye réew mi la ak Sénégal ak doxalinu Macky Sall di kàddu Mimi Touré mi fi nekkoon premier ministre ci yéenekaay bi di l'Observateur ci waxtaan wu yaatu yu mu seq ak yéenekaay groupe Futurs Médias bi le yéenekaay boobile moo dikk ci mbiri Samuel Sarr ma nekk ca kaso ba ginnaaw ba nu ko jàppee Samuel gars yi nee nañ dafa wopp maanaam yarum màgget la yor fu muy laal rek day metti ndaxte am na ñaari tibu jabet yi ko dal mu nekk ci diggante yoon ak xar-xarle maanaam Samuel bu deful nank rek dinañ ko ñàkk loolu la yéenekaay groupe Futurs Médias bi di wax ndaxte nee na ba nu gisee ni Samuel dafa wopp ak tey jii ci xibaar yi ay awokaam joxe ay awokaam nag ñoo ñi ko wax ñu ne am na ñeent ci ay évacuation sanitaire maanaam dem na ci kër docteur ñu seet yaram waaye tam feebaru xol goo xam ne kii di docteur Aïda Gningue mooy kii ko firndeel na Samuel Sarr mu ngi ci risque naam nag toll na foofu moo tax ñu jël kii di docteur Aïda Ndour di spécialiste ci wàllu diabète ak yooyu ngir mu xool nag Samuel Sarr mën na wéy di nekk ci kasu bi am déet loolu l'Observateur wax yéenekaay bi di Source A mi ngi koy dëggal ne Samuel Sarr daal jamono yi mi ngi ci kursu ngir rawale bakkanam ki ñàkk bakkanam démb mooy président conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara yéenekaay bi di Le Soleil di ñu ko xibaar ne Mamadou Badio Camara jóge na fi ginnaaw ba mu amee juróom-ñaar fukki at ak ñett moom président bu conseil constitutionnel ci taxawaay gi mu amoon ci élection présidentielle yi ñu weesu ak li jëm ci candidature président Macky Sall bi mu bëggoon ñetteelu yoon te mu aye ko ak Macky Sall dogal bi mu jëloon ngir pousse élection présidentielle yi bëccal ko ba jëmi jamono Mamadou Badio Camara mii moo bañoon na ko déet moo tax Vox Pop ne magistrat bi ñu sauvé ci atum 2024 moo fi jóge démb noonu la demee moom charge bi ni que Le Quotidien waxee ne Diomaye mi ngi rafetlu jaar-jaaru Mamadou Badio Camara ak taxawaayam ci mim réew di Sénégal moo tax enquête ne taarix di ko fàtte laas ne loolu lu ko jural mooy ki sauvé Sénégal ci atum 2024 ginnaaw coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko coow lu rëy moom aji moom la yéenekaay bi di yor tey jii mooy ki ko fésal moom Adji Sarr ak kaddu yéeni yëkkati dara du ci dëgg naan dafa am nationalité bu Suisse waa Suisse daal jamono yi jox nañ ko ay kayit ngir mu mën a dëkk ak ñoom gars yi Serigne Saliou Gueye ne mi nationalité di asile ca Suisse Adji Sarr amuñ ci lenn dara du ci dëgg lépp ay kàcc la ginnaaw enquête bi ñu def ci yoruñu Macky Sall ak ngàbbinam ak gaayam yi niñ fi nekke woon waa Cour des comptes génn nañu leeral ci doxalunu nguur gi fi nekkoon ak gaay yi Macky Sall yi takk rajo yéenekaay bi di Source aané ñetti ministre des finances ab directeur ak punkal moo xam ne ma nga woon ca trésor public ñoo ñëpp ñu ngi leen di tudd ci doxalin yoo xam ne doonul yu mucc ayib moo tax yéenekaay bi di Source aané ñooñ ñu tuumaal te di leen tudd nañ waajal seen bopp ndaxte Cour des comptes du leen may dara ndaxte nag lu mënul nangu mooy sàcc ndënd ba noppi teg ci di ko tëgg suñu buntu kër te kenn du ci mën dara maanaam daal képp ku góox wala nga lanc di nga gox ci lu wér ñu ngi lay. yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.